ayca jërë ngeen jëf mbokk yi ba léegi rek journée le 19 janvier journée Sidi Diakhaté production mu doon grand combat bu am solo waaye xam ngeen ni Sidi day ñëw la 29 décembre diggante Modou Anta ak Amdi Nogoy mu doon combat bu am solo diggante Wës Jàmbaar ak ki nga xam ne mooy Laye Drago waaye Mama Lamine numéro 2 war cee jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Bada Khoule diggante ki nga xam ne mooy Fils de Alla ñu koy wax mbër soble war a jàkkaarloo ki nga xam ni mooy Boy Balde numéro 2 yooyu yëpp le 19 décembre la war a am fële nga xam ni mooy stade bële nga xam ni mooy terrain waali daan mu doon foo xam ne yaakaar naa amateur yi lamb yëpp min nañ ko di wax gars yi rek ngeen teel a ñëw amateur yi ngeen teel a ñëw dagg seen billet ndax amateur yi ku yëg ci kaw bi nga xam ne mooy tribune bi 3000 francs la mais tour bi 2000 francs la di wax gars yëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mais beneen combat bu am solo taxaw le 19 janvier dox ci diggante Soxorkale ak ki nga xam ni mooy Sa Thiès bu Kër Malal si di taxawlaa ci beneen combat bu am solo dox ci diggante avenir bu muusante yaakaar naa bu jógee muusante gi yëpp jóg topp ci ginnaawam mais kan lañ ko jox cin gi bu jógee Medina Fall ak taaxee kaw lépp topp ci ginnaawam mais bala ñoo sari rek dañuy bàyyi avenir mu nuyoo dalal ki nga xam ne mooy adversaire am. waaw asalaamaaleykum auzu billah bismillah inna wali yàlla ginnaaw ba ma sant yàlla julli si yoon maa ngi sant sama ñaari waajur di sant sama papa bu baax a baax a baax di sant sama yaay tamit bu baax a baax parce que bu ma duggee si làmb gannaaw yàlla ñoom ñoo tax parce que ñoom laa bëgg a jàppale teral leen parce que dama judd fekk moo ko dara quoi te dama fay war a def dara waaw di sant sama gars yi nag ku si mel ni Massamba day sonn samay làmb barki Serigne Touba su ma amee làmb lu ne la ciy daj di bëggee gars yi ku si mel ni ay dergi Jean Sidibé Rebo numéro 2 gars yëpp maa ngi leen di bëggee di ñaanal Modou Anta numéro 2 yàlla na ko yàlla may ndam ak Boy Bambara tamit. Laye Gueye numéro 2 yow yaa ngi cëppi rek daa mel ne da ngaa yàkkamti bis bi ñëw. non damaa kontaan instant bi barki Sëñ Touba. yaa ngi doog a am combat kii dama amul fayam. daf ma jël daf ma fekk si yoon bu tar mu jël ma. gaa yëpp di def ma fayam quoi gaa yëpp di ma fi bàyyi. baal ma téyel la yaa ngi may dégg kii dafa am problème parce que Sëñ Touba tax xam nga ginnaaw bi ni sant yàlla nag di julli si yonent bi sant sunuy ñaari waajur ñu ngi woo waa Manna Fall sama arrêt maa ngi leen di wax ni leen nag am naa combat maak avenir waaw na ngeen ko waaj te xam ni combat bi seen combat la na ngeen maa ngi koo doon benn waaw jàppale ma te xam ni seen doom mooy bëre waa Manna Fall ñëpp maa leen di nuyu waaw di nuyu sama yaay bu baax di nuyu sama papa bu baax aw ma seen fay mais avenir am na combat nag waaw marché ngelaw tout man mbëru àdduna laa bu ma xewlee fu ne la nit di jóge di ñëw parce que Seydina Muhammad dama yàggal leble mais kii dinaa ko fay borom dinaa ko duuma naa ko daan am nga problème de mbër mi nga xam ne ay at a ngi ni mu bëgg combat bala maa wax dara damay jéggul samay supporter quoi parce que heure bi waroon naa fekk sama dépassé fii ci làmb du woon yoon may tourné di bëre ak moom nii kon da ngaa xew adversaire barki Serigne Touba mais làmb moo tëré di quoi parce que damay xale dugg coow topp ma teel a bëri ay combat rek si quoi yàlla musiba am laa la wax xeeb nga sa musiba yow yàlla dogal ma bëre combat rek yaa ngi xeeb sa musiba yow li muy dogal parce que Sëñ Touba moom mi parce que dafa am loo xamante ni combat njëkk nañ koo tëgg mu yàgg ci dama bëgg nga xam benn yaa may dégg dama koy duma dama koy daa min may wax ak moom barke Seydina Muhammad kii amul fenn foo xamante ne nii maa ngi ko fay sóoraale wala ma koy calculer kii man damaa yaakaar moo sañ ci terrain kii damaa mënul téye laa la wax barke Muhammad Rasulullah kii mënumaa téye amal yar déggoo ma de kii mënumaa téye laa la wax maa ko mën maa ko ëpp doole maa ko dàq xeex avenir jël nga risque waaw comme li nga wax léegi rek terrain wal daan man maa ko moom terrain wal daan bëri naa fa 3 fois mais kii ngay dajale Laye Gueye yaa ngi dégg 3 fois laa fa bëri uma fa defet dama bëgg nga xam benn affaire barki Seydina Mohamed maa la mën maa la doole maa la dàq xeex ci nii dama bëgg nga xam benn affaire laa la bu albine billaahi wallaahi bu ma doxee sax boo areeru dama lay door te barke Sëñ Touba kon laamu ji dina gaaw dóor la nga daan laamu ji dina gaaw kii bu añ neexee moom la de moo def déggoo ma de dama ne la yow boo téyul laax ma dóor la nga daanu barke maam Seera Fall mi ma yaakaar di nuyu nag sama sëriñ Chérif Xëybo général bi maa ngi woo waa taalibe Cheikh Saad bu yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi ku si mel ni Talib Ahmadou maa ngi lay woo di woo Chérif Xëybo di woo man di woo Naamo di woo Cheikh Saad bu abi borom nim zaat ak saalixiina kii dama koy duuma dama koy daan maa ngi woo waa Cenaba maa ngi woo waa Cenaba Seck bu baax a baax a baax man Cenaba laa dëkk yaa ngi dégg Cenaba fa la sama maam nekk sama ñaari maam yëpp fa lañ leen denc maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen woo ci combat bi nag waa Cenaba maa ngi leen di woo bu baax a baax di woo tamit waa Taset maa ngi leen di woo ci combat bu baax a baax di woo waa Ngoy tamit maa ngi leen di woo bu baax a baax ku su mel ne ay ñoom Xadi poste maa ngi koy woo CFA maa ngi leen di woo yaa ngi dégg waa di woo waa Murid yëpp waa équipe bi Arcos maa ngi leen di woo di leen wax nag da ngeen a bëggoon ma jël combat jël naa combat yaa ngi dégg di wax nag Ngom Usaate
dafa ma bëggoon wutal combat Dakar ma ne ko bàyyi ma bëre Thiès ba pare am naa combat Thiès na te damay battre kii dem Dakar incha allahu rabbi maa wax nag waa Mouride ga ñëpp ñu tàllal ma loxo ñaanal ma te xam ne soxla naa seen ñaan bu baax ba kii nii bu yeboo seen xel na ci dal kii matuma sax gont kii doy ma sax galandiku kii mooy defar cin gi ci la barki Seydina kii doy ma sax galandiku cin gi déggoo daa am lu lay waxloo man xoolal dara du ma waxloo naturel laa mel gis na ma nii ni ma mel nii jour lamba jo noonu laay dikkee duma la ba nga bëgg a dee daal ñëwal nii nga taxaw nii ngay def nii yow jàngoo man yow jàngoo nga ne ko lan nga ne ko jàngoo defal xaaral kii dafa jàng man boo ma woowee ci bari wax maa la gën a bari wax mënoo maa jaay maa la gën a ñuul maa la gën a ñaaw mënoo maa jaay dara yaa ngi dégg taxawal li nga ko tàmbale moo tax ma fekk la Muhammad kii wax la am si lambo ji Seydina Muhammad nag laa la waatal mais yow nga ni jàngul déggoo kii jàngul kii yow jàng nga kii maa ko gën a jàng moi j'ai fait les bancs man école Mambara laa jàngee semu 2 laa bàyyee dama bëgg nga xam benn affaire cin gi du maag yow nag sama papa Sidi Jaxate ndax amuñu fayam di ko ñaan nag mu gën a jàpp te xam ne sa doom barke Seydina Muhammad mi ma yaakaar Sidi jàpp naa la te dootuma la bàyyi bu yeboo nag ma jàpp te laamu jooy tëggati nag ma si fexee dugal si kàttanu yàlla kii dinaa ko duma dinaa ko daan te dinaa feesal esaat bi jël leen photo barke